ak Jibril Fall day man da ko ma respecté la waaye day xëy suba daal di li ñuy wax honnêteté day xëy suba di ko gën a ñàkk parce que dëgg moo àndul ak ngarale boo fekkee ñaar ñu jotee boo bëggee ngarale rek naafiq nga waxal ka tooñ na ko yaa tooñ moo wax muy bëgg a diaboliser affaire yi diaboliser njaboot yeeg xale yeeg Sonko ba léegi Sonko mënoo ko diaboliser de ñi nga xam ne ñoo waral affaire yi mooy booy dee ci manifestation yi gisaguma kenn ku taxaw naqarlu ko Sonko ci naqarlu la dëkk xanaa booy gone mi ñu rey ci naqarlu ko la dëkk sorti bu mu def dana ko naqarlu loolu boo bëggee nekk fii xanaa boobu ak léegi def fi sorti lu dul la démb génn bi mu génn doxantu ci mbedd Ziguinchor yi sinon boo bëggee waxee nii da ngay bëgg a diaboliser da ngay bëgg a def yëfu naafiq Macky Sall mi nga xam ne moo fi nekk dictature gi wax ko mu bàyyi xale yi mi rey gànnaay yi mu jënd ñu ciy rey suñu doom yi wax ko loolu su fekkee ne nit ku dëggu nga manifestation génn wane sa naqar warul mën a tax ñu rey bakkanu doomu aadama ka ca rey bakkanu doomu aadama kooka kenn la wax ko soo naafiqul ne ngarale bii man de képp koy ngaral dama lay ragal moom naafiq dong mooy ngarale laa ilaha ulaa'i wala ilaha ulaa'i muzabzabina bayna dalika sabila bokkuñu fee ñoom daal ci diggante bi lañ nekk di ngarale rek billahi Macky Sall dalaa soxlawul ndax xam na ne yow mi amagoo doole bu ko mënal dara mais su fekkoon ne am nga benn doole bi ba mën a sonal Macky Sall ba Macky Sall jël insistance bii muy teg Ousmane Sonko mu teg la ko di nga am beneen taxawaay bu dul taxawaay bii nga am na fekk baaxul wax dëgg yàlla man de dangay xëy di ma gën a bett ci sa communication bi nga duggee ci politique ak léegi da nga changé complètement ñaar rek moo fi nekk dëgg ak fen te ku waxul dëgg waxu fen te ci ay fen nga nekk nii nag fen nag kenn du ci nekk di am ndam